asalaamaaleykum suñu mbokk téléspectateurs ñi seetaan seen télévision RTS ñu ngi amaat mbégte comme bés bu nekk si waxtu bi ñëw yeesalaat leen seen xibaar météo li gën a fës si xibaar bi mooy que asamaan bi dina dal bu baax a baax wante ñu ngi xaarandi ay taw yu yamamaay suñu demee si gox xaan yi nekk wetu Kédougou suba nag tàngaay bi dina fi dellu si waat te tàngaay bi fu ñu koy gën a nemmeeku mooy si penku réew mi ñu xoolee suñu naatal satellite bi nañ gis ni que si ngoon si nañ am ay niir yi nga xamante ne yi jóge géej di wàll yi ñëw si biir réew mi wante li gën a fës mooy taw yi nga xamante ne di jóge Mali di wàll di ñëw di intéressé gox-goxaan yi nekk wetu Kédougou loolu may jox si wàllum prévision tey si guddi dem suba si nañ gis ni que si gox-goxaan yi nekk wetu tefes bi que asamaan bi dina bëri ay niir wante suñu demee si penku réew mi foofu nañ gis ni que asamaan bi dina leer te nañ gis bu baax biddéew yi wante si gox-goxaan yi nekk wetu Kédougou foofu ñu ngi xaarandi ay taw yu yamamaay yi si guddi si wàllum température nañ gis ni que suñu nattee li ñu amoon démb nañ gis ni que température xaw na wàcc diggante Dakar Thiès Louga dem ba Saint-Louis foofu ñu ngi fay xaarandi ñaar fukki degré ak ñett tamit ñu ngi koy xaarandi si Podor lu des si dëkk bi nañ gis ni que diggante Mbour dem ba Kaolack température nañ dem ñaar fukki degré ak ñeent ba ñaar fukki degré ak juróom benn tànkaay guddi gi nag fu ñu koy gën a nemmeeku mooy si penku réew mi diggante Tambacounda Bakel ba Matam foofu tàngaay bi dina fa tar lool rawatina si Bakel ñu ngi fay xaarandi ñaar fukki degré ak juróom ñeent suba nag nañ gis ni que asamaan bi dina bëri ay niir yi nga xamante ni day wàlli di ñëw si biir réew mi suñu xoolee gox-goxaan yëpp nañ gis ni que asamaan bi dina bëri ay niir te naaj bi dina génn tuuti mante lu gën a fës mooy ab dal bi nga xamante ni moom la ñu am suñu xoolee nag si naataal bi bu baax nañ gis ne gox-goxaan yi nekk wetu Kédougou foofu ñu ngi fay xaarandi ay taw yu àndax dënn taw yooyu nag si gox yi mel ni Mali ak Guinée foofu la taw yooyu di jógee di wàll di ñëw suñu zone yooyu wàllum température bi nañ gis ne que température bi fu mu gën a néewee mooy si gox-goxaan yi nekk si wetu tefes bi diggante Mbour Dakar dem ba Ndar foofu nañ gis ni que température nañ dem ñaar fukki degré ak juróom-ñaar diggante Mbour ak Ndar dem ba ñaar fukki degré ak juróom-ñett si Dakar lu des si dëkk bi nañ gis ni que température nañ ëpp fanweer degré ak ñaar si Thiès suñ demee ba Podor foofu ñu ngi fay amoon fanweer degré ak juróom-ñett wante tàngaay bi fu ñu koy gën a nemmeeku mooy si gox-goxaan yi nekk si penku réew mi diggante Bakel ak Matam nañ gis ni que température nañ dem ba ëpp ñeent fukki degré ak benn si Bakel dem ba ñeent fukki degré ak ñaar si Matam kon mbokk yi si tënk nañ jàpp ni que tey si guddi ñu ngi xaarandi ay taw yu yemamaay si gox-goxaan yi nekk wetu Kédougou taw yooyu tamit ñu ngi koy xaarandi suba si ngoon si wante taw yooyu mun nañ àndax ay dënnu lu des si dëkk bi nag nañ gis ne que asamaan bi dina bëri ay niir que tàngaay bi dina des bu baax a baax rawatina si penku réew mi wante suñu demee si gox-goxaan yi nekk si wetu tefes bi nañ gis ni que tàngaay bi du mel ni comme li am si biir dëkk bi foofu ñu ngi fay xaarandi ñaar fukki degré ak juróom-ñaar si Mbour ak Ndar dem ba ñaar fukki degré ak juróom-ñett si Dakar kon mbokk yi li la ñu amoon si xibaar ñu leen di dox di daje ba suba.